salaamaaleykum mbooloo mi salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokki àddina mbokk yi bis bi ñëpp doon xaar yegg si na. deuxième édition course de vieillard dans la banlieue. mbokk yi invité yaa ngi noonu gis ngeen ni ñu yànjee macha allah. dama ni supporter tamit ñëw nañu de bis bi de foo sànni mbatt mu tàdd. la ilaha illallah waa Suluxu nii bëri na supporter de waaye li lan la. waa mbokk yi léegi nag ñu jàll ci présentation dawkat yi. kooku ngeen di njëkk a gis nag mooy Modou Dëxa. ma ni gaaw na te am na doole am na condition. ke ci topp nag mooy xaal yi ku ne xam na ni mooy doomu ndey Suluxu. dama ne fu mu deewee rek Suluxu naan fay comprimé. dama ne borom supporter yaa ngi noonu nag allah fi Suluxu yaay. dama ne day sax xool leen ko mi ngi gën a waa Suluxu lu muy def nii. ay waaye gars yi yuuxu nañ fii neex na waay. ay waaye ak bëri supporter Suluxu ngoo de kenn du moom. dama ne ki topp ci Suluxu Njaay nag muy chef de quartier koñ bi. bii paa nag dafa bokk ci course bi ndax course bi 5 millions la ñu teg. ki ci topp nag ñëpp xam nañu mooy Jackson biiru maa fi. moom fu mu tàdde rek lekk moo ko fa bàyyal ku ne xam na ne may gaag lépp lay wër di lekk. mbokk yi gars yi pare nañu de arbitre bi rek la ñuy xaar mu soufflé. waa chef de quartier yow caaya ngay dawee. alaaji Kungu noppi man kilifa laa. yow nag dangaa ñàkk fayda moo tax ngay sol ay mbaq piib xaw ma kalasoo xaw ma lu kenn xamul. mais chef de quartier mbaq piib bi mooy tax ma nekk à l'aise damay mën a ñoqali. yow duma la faale sax bàyyi ma concentré wu nu ma leen di rawee man. waa chef de quartier yow sa yeeli moom sew na de sa yeeli de comme yeelu mbote. Jackson biiru maa fee yow moom tiituma la yow. arbitre bi bu naan taj ma la fiy bàyyi yàq xaali laa yamale. Modou Dëxa mais moo ma si jaaxaloon te xale yi tegal nañ ma dil bu set wecc. mbokk yi nag arbitre bi soufflé na course bi tàmbali na. waa chef de quartier lu muy def nii la ilaha illallah chef de quartier rof na première. ay waaye délégué teel na le teel nga abu njool bi mbaa doo mujjee sonn. mbokk yi yéen a ko gis nag chef de quartier ji fi de Modou Dëxa ci topp. Jackson biiru maa fe topp ci. Suluxu ak doomu ndeyam xaali ndeysaan ña nga ca ginnaaw. waa xaali li muy def nii xaali yéex na de. xaali moom nag boo ko yeboo mu taxaw te xam ne du jël dara. xoolal chef de quartier di bandilu chef de quartier defal ndànk dangaa asma de. mbokk yi chef de quartier daa mel ni suuful ba jàll na ma ngay bàyyi de ma ngay jeexal bàyyi na. ay waay Modou Dëxa ngi nii ci kanam mooy yaay Modou Dëxa nu ko romb. yokk na rythme bi bilaay romb na chef de quartier bi. ay waay réalisateur bi woon ñu fële waaye woon ñu fële. ay waay Suluxu yokk na rythme bi de romb na xaali. mbokk yi Suluxu dem na roof na première. waaye dina fa bàyyi Jackson la wéy dina ko fa bàyyi. ay waay romb na ko Suluxu bàyyi na fa Jackson mi ngi direeku de dafa mel ni nag dafa sonn ay waay may leen ko ndox. ay waay mbokk yi Suluxu dina fa bàyyi chef de quartier waaye Suluxu mi gaaw na de. ay waay bàyyi na ko fa romb na chef de quartier. ay waay Suluxu mi gaaw na de waaye lu muy gaaw moom Dëxa ko jaaxal na. ay waay léegi ñu yegg si ci ligne d'arrivée bi de mbokk yi Suluxu ak Modou Dëxa. ay waay ku nar a jël course bi ay ku nar a gañe tey. ay waay 5 millions yi ku koy yóbbu tey Suluxu la wala Modou Dëxa. Modou Dëxa ñoom Jackson ak chef de quartier ñu ngi si ginnaaw boolu ginaar lañ leen tegal foofu ñu ngi lekk de. waaw mbokk yi Modou Dëxa la lay def nii ay waay Modou Dëxa tourné na kii fu mu jëm. ay waay kii lu ko dal dof fi ñox si moom nag maa ngi koy doog a gëm mbokk yi dafa mel ni Suluxu moo nar a gañe course bi de. alaaji Suluxu Njaay lañ mul yegg si ligne d'arrivée bi. waaye egsi na. Suluxu jalanda bi laa ilaha illallah ay waay lii nag bettul kenn waaye man bett na ma fi course bi déparé ak fi mu yegsi Suluxu romb mu Modou ñuy dem Modou tourné Suluxu yi dem ay waay Suluxu jël na ndam li. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de. waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60. waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de. mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de. xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis. man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen.